jërëjëf mbokk internet ba du 100% découvert TV ñu ngi am bëcc contenté bu baaxa baax ñu déllu soit ak yeen ci suñu émission bu mag bi nga xamni ni moy waccayu lamb tay nak ñu wara waxtaan lamb yi nga xamni ni mo fi wessu digënté pap ndoy ciatu daw da fall rawtina la grose ak nga xamni ni moy jackson mbokk yi lamb yi waxtané won nañ ko bañ ko waxtané je pense que bi ngeen gisé lamb ji dud nañ ci baram waye fa lay jaré nuyu le grand lamb rak abou fiou ñu fassiyene waxtaan ak mbokki internet yi dugg ci lamb ji abou mang lay nuyu de la charé wa badu ñu ngi lay fay badu ñu ngi lay fay bu baax di santat yalla bu baax rek di julli ci yonent bi di sante suñu ñaari wajur di ñaan yalla rek ñu bañ fay wax lu ñuy xébé di nuyu monde lamb yépp di nuyu képp ko xamné yaay ciyan lamb rek ñu lay nuyu di wax suñu mbokki internet badu 100% découvert tv nañ abonné ci chaîne bi parce que 100% lamb nga fi dund do lay jënd ndox la waye do lay seen youtube abonnement la na gaay abonné ci chaîne bi parce que émission bi di waccay lamb badu ñako sétane worul parce que émission la bo xamantene ni buñ waxé ci lamb rek bu lamb ju noppé da ngay dud baram mu émission bu neex bo xamné wa ak lu lamb dañ ko wara bayyi xel di wo ñepp képp ko xamné yaay seen lamb rek nga bayyi xel émission bi di waccay lamb amna solo badu machallah amna solo mbokki émission bi mok bi nga xamni ni moy waccayu lamb mbokki ñu waxtane won lamb ciatu daw da fall ak pap ndoy arbitre sifflé lamb ji nekk ben ciongu pat ak tontu ciatu daw da fall bërek pap ndoy bëre bu reuy pap ndoy bëri wul xéxul xamé wuñu ko ciatu daw da fall dal ko jël bu reuy way abou bala ma dugg ci lolu est ce que yomb na nit ki nekk sa xarit ñu am bis yalla def tay ji ni ngay chronique ci lamb lamb ju jot ñu sé ñukay waxtane nga xay ngay wax de manière objective ku ci nek ay forum ay faiblesse am est-ce que yombuna gagne est-ce que duñ la sax nan yow da ngay devoir ay forum jambour wala mi ngi non abadu sport la parce que sport mom dafa eumbu lepp parce que li ni xam ci bir lambo ñi nga xamanteni dama nek ñom ci bir lambo muy lagrose muy bara ndjay muy general muy gride ñom ñep xam nañ ma dama am fort bobu non ci walu lamb comme mo lamb tege rek man li ak li dal na ma ci general pambay dal na ma ci ay combat yu bari te bu fekk na yow talalol goma micro dima dekk micro mais lagrose nak dama juddando ak mom yarando ak mom magando ak mom ñu fanan ñu dekk liberté 5 ans dekk fi nga xamne moy cité damel 3 ans dekk fi nga xamne moy sacré cœur 5 ans comme manam manam mom jabar moñu takalé muy nit ko xamanteni ni manam ko sonn ci man timil ma sonn ci mom muy ko xamanteni ni manam mom moy seul mbeur bo xamanteni ni manam lagrose général bara ndjay gride pamdoy ñoñu man ak ñom bis doxul seen suñu digënté manam ñoñu mënuma dem sans ñom mënu ñu dem sans man parce que yalla moñu bolé na wa lamb yu xamné ñoñu yalla moñu bolé yalla moma bolé ak ñom de musa am ñu jël sama numéro ci groupe bu xamma bolé lan e woma dima wax lo xamantene ni moy lol mais graw ñoo ñepp bal na len mais lamb ak lolu ñoo and nañ jappé né sport bi sport la parce que man mi taxaw dila wax point fort la grosse dila wax point fort pam doy di wax point fort général ak ñeren ak ñeren kon koku limuy def sentu ci dara mais len la rek ñoo man ak ñom ñoo far samay nit lañ samay gaayen lañ ñoo jiddo ndor yaram ndor magge ndor pam doy ñew nek suñu rak waaw lolu la ci wax ba do machallah mu nek lo xamni lu am solo la ndax dafa jar di leral ndax li muy def ni tay am amour ak passion ci lamb moy waral tay li mu koy def waye du yak dara ci relation ak ku muntu don tay gis ngeen lagrose am na combat fils de balle la lagrose am combat nga xamni ni moy jackson waye tewul bayiwu ñu lañuy def dañu def suñu émission analyser de manière objective kenn du cette émission bi ne ki farna fele wala farna fi dañu wax lepp li nga xamni tay ji mo nek ci lamb ji te lolou buñ ci waxtane gañu dud nañ ci baram abo lagrose beure na beure bu reuy digam ak jackson waye bala lolou pap ndoy ciatu da da fall ñu bëre lamb ci doy wax waaw combat bu neex la badu combat la bo xamanteni ni akhlu lamb dañ ko doon bayyi xel di combat bo xamne combat amateur la parce que ñaari mbeuri bul ken su mekuul ñu na cham waaw ken su mekuul ñu na cham gon ak dawda fall gi ñew na def marinam ñew na badu la ñew na xaju tous and ak wa école de l'élite balle gay ñep jambar yep eumbu ko mu ñew beure bi
nek champion bo xamanteni kenn dootu ko natable ci lamb pam doy and ak wa fas ñew dugg ci bir lamb ji ñom ñaar ñepp biñu bako ku ci nek da nga yaakaar ndam lu mu ci loxom mais affaire bu ci bir geew ga la ñom ñaar buñu duggé ci bir geew gi badu bi len arbitre subi arbitre soufflé combat bi ci daara fall dafa dafa ñew ci ay forum ñori bu resi non c'est que pam doy li gëna yaq combat moy éviter wul forum parce que badu nit ak maninam dok nit ak maninam boy beureng mom dang koy sedd ciir est-ce que mu excès de confiance non badu ben loxom bi bim jappé war won nangu ñaari loxo ciar daara fall japp ci gëñom lool nak des fois wolu sa beure bu upp da koy def mën na wolu beure bané ciar daara fall bu jappé samay gëñu dama koy daan waaw mën na wolu beure mais nit ak maninam ciar daara fall dafa def na delono bu ci mboy mboy ba parce que japp na ci gëñu li yëngatu mom bouger jël ben tank door ko ci comme la ma doon wax sunu première analyse japp ci ngembulé daw kottu ko mu bañ ñu ciow jargandalu wër ak mom yëngal ko daf ko yëngal mo tam bi ngoy taxabal pam doy pourtant daf na contre kelé bi nga xamanteni né pour ñom ñaan ni sédo jël bi waye mais boy bi mi yëkëti tankam loxo boy bi yek saña xal ko daan ko jël bu reuy jël ba mu benn wérante nek nak seul mbeur bo xamanteni mom rek mo daan pam doy wël bi gang wa mom rek mo daan pam doy wël bi gang parce que jackson ci ay kawo la daané pam doy gamu gay dafa xex ak pam doy sonu mu fax ko mu kat api mais gore daawra fall gi mom mo daan pam doy wël bi gang moy champion bo xamne ken dootu ko natable ci lambam nak tijeeku parce que ken munatu ko ban ci lamb daaw dafa mu jëm abou ciow li bari na mais ciar daawra fall ak pokola bal de lamb la ciar daawra fall job de lamb la ciar daawra fall mor tankang lamb la ciar daawra fall ak gamer bi lamb la mok talfa ak lamb la est ce que ciar daawra fall dañu jël talfa non mais lamb la lamb la ci na joge jele fa defet am wax nga deug wax nga lolou sa meuna nek mais lamb la xama lamb tay mobilisation mom moy tax nga beure diw tay jini pam doy ak talfa itim lamb la pam doy talfa ñom ñaar ñep ci defet lañ joge ñom ñaar itim lamb la bo xamantene ni buñu ñom ñaar buñ ko teggé rek meuna ku ci daan meuna fekk ji wat mais abou est ce que jodo tam ñu def taxaw sedd tout ci carrière pam doy ndax te meuno nek di beure bu ba legi tay sa ay lamb defo tay jini une forte mobilisation ndax te meur tay jini amna lo xamni ni suñ la koy reprocesse lamb yow ya ci wara jog xar ci sa tankatu bay ba tay ji ni gañi di la top di la doore ndax tay vraiment mën nga beure mën nga xex te tay c'est quoi le problème lool war nañ ko poser à Pape Ndoye Abou non comme tay man limay wax rek comme Grand Dakar ñaari tali comme NGB bi face gueul tapé colwa dañu wara gënë champion bi di Pape Ndoye parce que badu légui lamb affaire de sot la affaire de gox la badu légui promoteur bo dul mobiliser du la teug badu xolal combat la ni presse def stade bi mais pourtant lolu accompagnant manam wa quartierm dolel ko mom moko may lolu badu dañ lay yok fi mobilisation day yok fi mbeur mi muy ndaran bo xamantene ni badu ay defatam def ni 3 defet rek lamb ci lamb dal ay champion yu bari ci bir carrière bi kon wa NCB bi dañu wara gennal Pape Ndoye dañ ko wara di gennal parce que gennal Pape Ndoye mom moy tax Pape Ndoye bari je gaay ci kaw mais fim combat bi fim nek ni ñak mobilisation non parce que ñak mobilisé parce que promoteur duñ teug ko xamantene amul mobilisé du mobiliser promoteur leg boy waxale pour combat dañ lay laaj ndax da ngay mobiliser la nitam dañ ci am la nité wala momit bo amé combat momit bu ko amé combat mu def ni ciatu yor du def ne boma joxe combat dina jëni temps de billet ñeu jox parce que légui supporter yi fam nga jënd billet may leen ko ñuy doko dem lamb lamb yaq ko lamb mo yaq supporter dara dagal bu pom billet defar tisset dem estade do leen mbeureum ñeu estade do leen mbeureum mais légui supporter bu ñëwé sa bundu xala la leen jëkala ene billet yi agni lañ leen jëkalaat abou su ci bi dess su ci bi amul dawal jëna la ci bi amul dawal abou dafa doy war bokki lamba yakku ndax supporter ba jamono yu bax da ngay téla ñew bu so ndeké rek ñew nga ci kër mbeur mi diko dolel diko pousser vers la victoire do xaar dara mbeur ye fay nek jël ñetti bol diko agn soga dem lamb ja ngay nek supporter yi dañuy ñew kër ga xaar agn su ci bi tuté ñu na no ci bi safula wuti kani debulu kani ci sasi moro ma gëm amadja mais amadja mo wax deug regroupement mo nuy le grand champion amadja numéro 2 non amadja mom kedd mom amadja danam abou kedd amadja mo wax deug mbokk yi kon day lamb dafa don lo xamni dañ ko war di bayyi xel bu baakha bax
képp ko xamné né supporter nga sembeur dina am 2 mois combat kon nangé war ko mëna jappalé ci ay bi d'encourage wat pam ndoy diko wax nako lamb non la bi ci nga gëna bëgg ci lamb bi soy ngay ñak diko wax mu takkat jajj yi gëna liggéey ci vivacité rapidité gëna wañi mass bi parce que pam ndoy nek na bëri kat bo xamné salañ salañ yi dafa wëra génn parce que pam ndoy day japp tank pam ndoy day mbott pam ndoy nénéne ñu sul lesé wël ki gëna ragal non pam ndoy day xabal pam ndoy day le pam ndoy dafa wëra dem travailler ci vivacité rapidité lu bare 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 pam ndoy waratul def sax musculation lu bari grand dé la wara def di def longue distance wañi li nga xamanté mom moy yaram bi lek bu neex non non le awa wax lek bu neex ki abou boy rak ji moy lolu abou ci fofu way abou fa lañ nane ciow dem waxtane lamb ji nga xamni ni abou mo doxone ci digënté la grosse ak dexon dem ba ciow li bari won lol ci estat bi ñaari bari sumé ko abou biri mo sumé ko rek daw dogali bu mo dawé dogali gis na abou sa fit tokatul abou ba do biru ma bimu dawé ba sumé soté ko soomi ba daw dogali romuma dama jaw dama né xalé bi mu ci bis bi xalé bi nek champion bo xamantene ba do ken do ko natable ci lamb parce que ba do biru ma bul fatali ñaari ñaari yoon rek la daanu ci lamb nek champion bo xamantene bimu tegglé deux défaites yi bimu tegglé deux défaites yi dafa tegglé 8 victoires dan ay champion deug na nak ay chroniqueur yu bari ñu ne birima lan mo tax mu beure nonu ak lagrose mais baru mu no tegle 8 combat 8 victoire tay ji ni bu baye won maninam ñew lagrose dan ko dañ nan ko lan mo tax mu baye maninam lamb moy doxé nonu lamb lan non ken xamul lu mu don mu champion bo xamanteni ken dootu ko natable ci lamb parce que mais lagrose sama dan nak du gatché parce que lagrose dan na fi champion bu nek parce que ba du ñaari mbeuri dañu bokku début ñaari mbeuri dañu niro ñu ñuy beure nek ay nanane yo xamanteni ay champion lañ agresseur abou non ay agresseur lañ lagrose nek champion bo xamantene ni badu limay wax rek ci bir lamb dem ma ngoy wax mais gaay bayi wuñ ci xel bu ñu dogu dugg ci lamb brésil numéro 2 dugo la tudon ci la daane jam téri mbapat ci la daane champion bi di libidor bu ñol bi mbapat ci la daane champion bi nga xamne moy henri camara lagrose bi mi bëre henri camara mu henri camara du ko pour masse musculaire mais du ko bëtt wër ko ndomba amul poids bu ko daane mais da ko def affaire am yoyu non nga xamane gaay taggu fi lu courant yi muy champion bo xamane beure sa ci 72 heures mbey gey ñom ñaar seen combat bo mo ñorol seen ñom ñaar seen combat ba ci demba job muy champion bu maga mag dembu la gro lambe lol and ak wa face dogali ñom serigne ndjay de eumbu ko ñom giri de eumbu ko doomu ndeyam general ñom baye sal ñom ñep eumbu ko diko pousser vers la victoire jackson and ak wa goxam gaay yep dar ko mo seen fils de balle yousou ndour jaw jaw nga xamantene jaw nga xamantene mo tafa ngay ño jaay bis bi muy khaslo non khaslo ci li tv khaslo ba nga xamantene ni badu combat bi ñom ño yok combat bi en jeu jaw la yeb wa la yeb la kalam ak la grosse muy ndaran bu maga mag diko encourage wat momit bu baakha mais badu bo duggé ba ci bir combat bi jackson dafa joom ci bir beure bi parce que pourtant bi fetalé jaar la grosse xaw tribisé xawu tribisa biñ tawé def rungum dañé corante bi mu door ay coup lawra bi mu tiofé ci ngembali pourtant ñëk na réussir dindi loxo bi né ko bayil fi bugul parce que béré kat du bëgg ku ko japp waaw béré kat du bëgg ku ko japp waaw néwon na ko né ko lawra moytul saxanté ak mom geño moytul mu japp sa geño mais loxo cham loxo ndey jor lawra bi mu jappé ci deju ngembali bobu jackson dafa waron taxaw waron enchaîner dem waaw waron enchaîner dafa waron taxaw de parce que jackson bu faata dafa ngal loxo ci ndig la grosse bi loxo bi nga xamantene mom moy loxo chamoñu la ngal ci ndigul la grosse loxo nday jor mu jël ko tek ko ci pokku tanu tank bi ndax doon sañu xal nim daane am met dem non la may mel la grosse dafa jek sayeku bi mu sayeko pied loxo bi nga xamantene moy loxo nday jorom du ko bi mu ko bippe teug rek lay def door li nga xamantene moy fi daanu jël bu ko bet nak wa del bo xamantene jackson fi mu daano ci lamb champion yu bari daano won nañ fa ci lamb wallahi la grosse mo daan nak bu gatché day double wat effort ñeu bokkat ci course bi parce que lim fi def mu fi tege champion la bo xamanteni kenn dootu ko natable ci lamb badu jackson mbeur la mo xamanteni tay lu geej way perte mën na len ko andil parce que badu waxam neew na ay jeufam bari muy champion bo xamanteni kenn du ko yeb ci bir geew ma dan amé dem badu lim dan dama dan sox ma dan ñak jeriñu ma dan champion yu bari ci bir carrière bi ma dan bulla non mais badu ñum dan dañu bari sang ma dan sang badu dan champion yu bari naru sokas badu nek ndanan bo xamanteni ni badu nako wa walo gëna jappalé mais defet pap nduy def mais defet bi nak du defetul dara defet bi nako nek defet bo xamanteni ni na takat jajj yi parce que la grosso dan du gatché dan na fi champion bu nek mais badu pourtant
ba Jackson di bari la gro neena taay bu melni Jackson daanawul champion bi di la gro sunu mission passé mang la koy wax la gro nak na doublé wat effort yokkat entraînement yi importance victoire bi ci carrière la gro ndax te ko xamni ni taay tok nga presque 12 ans amon ndam dafa metti moralement ngay doxale ak lolu do nga beurek ama neex nga beure daano ñew beurek nga xamni moy modou anda nga am ci ndam tolof tolof yu tabali nga beure gergam bossé mu dan la han nga ñew beurek satiès mu dan la han après lolu nga am blessure nga ñew beurek Moussa Ndoy batay gañ na blessure wi doyna war nga ñew beurek nga xamni moy queens gañ na la grosse mu ngi delu ci nañ ko dolel nga ñew beurek nga xamni moy fils de balla après fils de balla nak nga ñew am ndam reñ li ci kanamu Jackson importance victoire bi ci carrière bi non mérite lam mérite bima am moy wa lam waruñu sagane ki champion bi di la grosse parce que badou dafa daj ay choono yu bari ndax lamb daj ci ay tolof tolof bu nek amna tay bu amul won mental bu bax bu amul won moral bu bax am staff bu bax parce que staff bu bax do ci gëné Père Tafagay parce que Père Tafagay bi ci gëna gëna dello ci la gros mom ci la bok muy ndaran bo xamné ci communication bu faté mom mo jël combat mo fils de balle nako bo entraîné do bëré combat bi wa nga signé bala nga jël xaliss bi te xam nga mëre xaliss abo su xaliss bi te go mus bi te go ni kay di te gi ni non da ngay signé rek jël mus mi dem muy ndaran bo xamné ni badu ken duggu na table ci lamb daj ay tolof tolof yino ci lamb mais nak ku am ngor la ku am jom la ku meuna muñ la parce que meuna muñ mom motax mom indi victoire bi ni demb parce que bi mi beure coins 50% la am amul dara ñeu beure coins beure bu reuy bobu nonu coins 40% ba pare coins dafa beure la gros ndanan bu meuna beurel dafa ma bet lool nak ci meuna beure la badu ma la nan la gros dafa am bagn te mo coins jappul ci gagnon no jappul ci gagnon na coins ngembola muy champion bo xamne mom dama lay wax rek mom bu jappé rek naxaré jëlé ci bis di ndanan bo xamanteni kenn dootu ko natablé dem victoire bi dina ko mayat moral victoire dina ko yokkat confiance victoire dina permettre li ama balde waxone neko ñun nga wara beurel victoire da koy permettre lolu parce que champion la bo xam dem bimu toge ci plateau bi gisu li Père Tafagay wax neena ko na la eum sen may sens na la gay may parce que badu la gros day tollu fo la gros dafa tollu fo xamne ci lamb victoire rek lañ ko don laaj pour mu beuri je gay ci kaw wa parce que champion nekkal xalis bi gëna ton ci non champion la mais badu nañ def taxaw selu touti ci Jackson badu Jackson nako wa lamb baye xel Jackson jeen kay re lamb la waaw Jackson mo rante ci ties lamb la waaw da badu la wax nga deug mo dante geejewel la joge am lu ko fa metti lol te lamb joju lamb baye fa lay don lamb jihad ndaysan tey bi lamb san badu xale bi di chatu yarax momi nako wax ak lamb baye xel champion la bo xal bi mi dugg ci calaf bi bobu nangou ñu won mom moy jël calaf bi ñu bari ko len waxone chatu yarax moy am 9 points duñ ko gëm dante ndjay tin dante ki nga xamantene moy chatu yof dante ki nga xamantene mom moy gamu gey di champion bo xal non badu satch la ñep la satch la mais nak dem dama gis mu genné benen facette dem dama gis mu am mu dor ko mo meme ba dor ko crochet gauche la ko dor jaay tan bi bala muy réfléchir la dal ci kawam parce que mom du baye ben trace du baye trace ci lamb muy champion bo xamné tay ji ni lamb tijeekuna lamb tijeekuna ci walu lamb nako akhlu lamb baye xel badu di wax na rek suñu mbokk internet badu 100% découvert tv nañ abonné ci chaîne bi badu 100% lamb nga fi dundu émission bi di wacc lamb ñako sétane worul di nuyu xayta sek bu baakha baakha ba ngay rek aji ba di ko nuyu bu baakha ba di nuyu alinsi wa alinsi ñu koy nuyu bu baakha baakha ba ma sha Allah mu nek kaddu am solo way la gros ko xoy jox abou non la gros buntu lambam tijeekuna la gros alinsi lamb la wa la gros alinsi lamb la dang koy dogal geejo way la gros franc lamb la hayla la non mais la gros la gros ñu wara beurel ci lamb ba dañu bari wala mu xaar bal bi tass na ba xaar bal bi tass wa mais ba du na xaar bal bi tass parce que arafas mu ngi beure guuy gi arafas mu ngi beure guuy gi sarko mu ngi beure jeen kayre je ki bebe jeen rek boy ñaan ñu ngi beure na xaar bal bi tass am ba dem ngi beure giri berlo soxal conseil dang koy conseil mu genn entraîner ji est ce que mën nañ xaar prochain combat la gros abo ñu gis la gros bu beure won ak modou anta la gros bu beure won ak ama neex état de forme bobu am non man la wural limakoy proposer dama ko proposer mu necc dama koy proposer même bu mënon voyager def ben 2 mois 3 mois entraîner
ñëwaat parce que Lambrose état de forme bi ni nangoguma ba tay non nangoguma ba tay badu nangoguma ba tay état de forme bi Lambrose yoni nangoguma ba tay parce que ça ay ni mu ngi 80% ma du dem Côte d'Ivoire ci tafatine non man la Côte d'Ivoire xew Côte d'Ivoire la jëm Côte d'Ivoire xew abou Je ne sais pas si tu es un homme de Côte d'Ivoire. Mais tu es un homme de Côte d'Ivoire. Tu es un homme de Côte d'Ivoire. Mais tu es un homme de Côte d'Ivoire. Mais tu es un homme de Côte d'Ivoire. Parce que tu es un homme de Côte d'Ivoire. Tu es un Trois combats, trois victoires. Tchad Yarak, trois combats, trois victoires. Sans yoron Tchad Yarak, Non, parce que bouri ka djeg dole bi noy ko deexul fr ka djeg la no nga jaay la wala mu ti beug dole non serigne jaay de itim na wadjal bopam mom fa ragal na 16e phase la kay tagam dou sane mi ah dou sane mi ko beug djel di nga tele yew de champion bo xamni ragalul nga dor ko te mom dalay ragal dalay baye kanam nga dor mom dor te mok mok serigne jaay abo combat la bu doy war bo xamni ni revanche lay ñewé ndax te serigne dudu sane mustapha ci serigne jaay nañ genné millions yu bari fay len ko ñu bari ñaar ñoon nañ genné millions yu bari fay len ko ñu ñaar ñoon parce que ñaar ñoon dañ len wara fay ñu bari combat bo xamanteni ni ci nek di nga tabax keur non premier étage mais essay ni mom ko ko bañ ci lamb dang ko ragal champion la bu maga mag wa champion la bu maga mag mais nak chatu yarax fekke dafa signé won lolu badu dana ko beure ji fekkon dafa signé lolu dana ko beure ji bu dé signé wu ko non bu dé signé wu ko mën nako beure man mom boko yoron fekke signé wul mom bu beure ji wallahi wax ga deug bokké internet ni mo defal dañ leen indilon ah ci wax suñu waxtan bi nga xamni ni tay ñu defon la débrief du combat Lambrose ak nga xamni ni mom moy Jackson tata da defal pap doy waxtane class bi nga xamni ni machallah amon na jeex ci jamm ñu wara beure la finale est ce que da na am deet wa yarax bañ nañ han dudu sane mu commencé na sanni tarak kam jek doole bis mu ko jappé du yag abo la ngey tag ci bokké internet wa baru di wax rek mu kaddu yi jubé suñu borom la di santat yalla bu baax rek di julli wat ci yoonte bi di wax suñu mbokk internet baru 100% découvert tv nañ gëna japp ci liggéey bi doolel ñu parce que dew lu kër bi lu ñuy gënd yok abonnement rek appel yu bari fu ñu défé émission bi fo la ci bergerie menga machallah ñep content ci am ndessar wa menga mom suñu doom ndey la nek ko xamantene ko yalla baaxal sonu ci gaston production lol di wax rek badu fi amani la badu machallah jeureu def mbokk yi kon ñu def nonu ba benen yoon inshallah.